comme nañ ko junjee léegi rek procédure visa li ñu gën a miin fii ci réew mi di Sénégal généralement kuy def demande visa ñu ci ëpp maanaam téeméer boo jël 99% yi muy juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent yi boo leen laajee dañ naan ay commerçant la ko koo ci gis day wut registre de commerce ak NINEA carte import export carte commerçant ak yu nekk di wane que ni commerçant la loolu nag occidentaux yi dañoo dem ba comprendre ko te benn sew-sew daf ci am li ñu war a xam mooy daf ci am ay pays yoo xamante ni ci monde bi ay pays business la lu mel ni Chine lu mel ni Dubaï lu mel ni Corée du Sud lu mel ni Vietnam ak yeneen xeetu réew yu mel noonu yooyu bu dee da nga ñëw ne ab commerçant nga indi sa registre de commerce ni na yaag ak lu koy luy prouver ne commerçant nga pour nga am visa dafa yomb trop mais ci wet gi réew yi ñuy faral di dem pour immigrer lu mel ni ay France lu mel ni Allemagne lu mel ni Italie lu mel ni Angleterre lu mel ni Espagne lu mel ni Australie lu mel ni Nouvelle-Zélande lu mel ni États-Unis lu mel ni Canada lu mel réew yu bari yu mel noonu duñu ay réewu businessman certes am na ci ay industrie yu fa nekk lu mel ni industrie cosmétique nga xamante ni dañuy mën di jaay yenn saabu yi ak yenn jiw yu cher yi yenn commerçant yi mën nañu fa dem di ko jënd di ko indi fii mais réew yooyu noonu comme gars yi nga xam ne dañuy wax wane na que ni ay commerçant lañ li ñuy wax ni moom la ñuy jaay Sénégal li ñuy wane ni moom la ñuy jaay Sénégal day am différence trop souvent ak di réew yooyu di produire loolu moo tax 90% yi bu ñu demee def demande visa da leen koy rejeter ndax tubaab bi dañuy comprendre que ni genre lay la prétexte bu ñuy teg mais duñu ay vrai commerçant kon ndax est-ce que képp kuy def demande visa forcé da nga war a nekk commerçant est-ce que obligatoire la nga nekk commerçant pour ñu may la visa déedéet mais da ngay gis ab enseignant boo xam ne mu ngi def demande visa au lieu que mu dem yóbbu wane ni ab enseignant la yóbbu contrat de travail am ak yeneen yi ak bulletin de salaire yi muy am ak yu mel noonu ak relevé de compte bancaire waaye du ko def day dem utile de commerce ñu ne yaa pour wane ni commerçant la te xamuñu li mu sànni moo gën fuuf li muy xëy naka noonu da nga ci gis koo xam ne tamit dafay am métier d'autant plus kii ab mécanicien camion la di am ay client place am di dox mën na utiliser beneen méthode bu demee foofu affiché wane ni moom ab mécanicien la bu ko defee def demande visa am mais déedéet day sànni loolu yëpp dem ne commerçant la su ko defee nag li mu bàyyi moo ëpp ci moom fuuf sens que li muy jël loolu yëpp nag pour réparer ko nii lay demee booy def demande visa d'abord da ngay xam ni procédure ngay dugg maanaam genre projet la lu ñuy waajal nekkul da ngay xëy un bon jour rek dajale sa ay xaalis dem fay benn waaye mu ne la moom mën laa indi relevé de compte boo ma fayee 100 000 ma defal la relevé de compte ak indi registre de commerce bi jàppal bàyyi def demande visa soo ko defee ci registre nañu nekk booy def demande visa nii moo baax da nga koy préparer lu mu gàtt 7 mois avant ngay demander visa bi exemple ñu ngi ca mois de janvier 2026 misaal nga war a def demande visa da nga koy programmer mois de juillet 2026 pas nga programmer mois de février wala janvier 2026 maanaam boo def demande visa da nga koy waajal lu tolloog 7 mois lu mu gàtt li gën sax boo mënee xaar at moo gën mais comme gars yi dañoo yàqamte léegi moom donc na nga leen wax 7 mois rek mais yàqamte bi amul njëriñ ndax boo paraxee dem mënuñ la visa temps bi nga doon bañ a toog di nga toog lu ko ëpp fuuf te amaana boo toogoon respecté ko teg ko ci yoon di nga mën a am visa facilement su ko defee boo ko préparé ci diirub 7 mois nga tijji sa benn compte bancaire commencé léegi di def say retrait say dépôt maanaam di mouvementer compte di dugal xaalis ak di génn loolu tamit dafa laaj organisation bu yaatoo boo xamante ni moom noonu nga koy respecté misaal yow mi am compte bancaire moo xam compte épargne la wala compte commerçant wala compte bu mën a doon boo ko xasee ci lii ba pare li ci gën nag mooy nga am compte commerçant loolu moo gën foofu léegi boo ko xasee tijji ba pare bu fekkee commerçant nga compte commerçant moo gën ci yow donc parfois
ci selon liggéey bi ngay def del xool ban compte moo adéquat ak métier bi ngay présenté nga def nga tijji compte boobu maanaam foofu tamit dafa am benn sew-sew bu ci ne nit ki bu nee commerçant la ba pare compte bancaire bi am du compte commerçant bu demee tubaab bi dañuy xam ne li muy wax nii logique du lu jub donc ba ci compte bancaire dafa am ay sew-sew yi ci am yoo xamante ni dafa jar a tenir compte léegi yow bu dee da nga signalé benn liggéey ne moom ngay def moo xam commerçant nga wala enseignant nga wala nangam nga sa compte bancaire tamit dafa war a adopté wu dafa war a adéquat ak liggéey bi nga wax ni moom ngay def kooku benn léegi li ngay def mooy boo demee ci banquier bi lay tijji compte da nga koy xamal ni man lii laay def soit commerçant la wala lii mooy sama métier ban compte moo adéquat ak sama métier bi mu wax la ko nga tijji ko nga tijjiloo ko compte boobu kooku muy kon ngeen gis ni compte bancaire bi maanaam déjà compte bancaire bi kese ñu bari daf ciy def erreur waxuma nag ma jàll ci li def mais du ma yem foofu après compte bancaire bi bu ñu demee ci côté li nga xamante ni moom mooy wala boo ñu continuer ci compte bancaire pour expliquer naka ngay mouvementer sa compte léegi déglul fii su fekkente ne yow da nga ne commerçant moom ba am compte commerçant moom amul limite maanaam amul lu ko tënk mën na ñëw tey déposer 300 000 suba mu ñëw retirer 600 000 wala ginnaaw suba mu déposer 500 000 ginnaawaat suba mu ñëw def dépôt 1 million 500 loolu yëpp mën na nekk commerçant mais li gën bu commerçant bi di def ay dépôt booy dugal sa xaalis booy def dépôt ci sa compte bancaire choisir ngoon bi lu mel ni ay 17 heures 18 heures 19 heures ak yu mel noonu choisir heure yooyu pour nga def sa ay dépôt donc même nga gis ni même ni ngay defee dépôt sa xaalis ci sa compte bancaire même loolu ci boppam sax day compte te ñu bëri duñ ko bàyyi xel commerçant la tubaab bi dañu am information yoo xam ci réew mi xam nañu ni commerçant yi à partir de 20 heures 19 heures 21 heures la ñuy wax léegi boo jaayee toute la journée bay 18 heures 19 heures diggante boobu nga dem def sa dépôt donc day gën a cohérent ak nii day gën a wane ne yow mii ab commerçant nga boutique nga même bu dee yoroo ko day choisir di def dépôt ci waxtu yooyu signifie tamit ne chaque jour da ngay def sa dépôt bu la neexee tamit mën nga xaar ñaari fan wala ñetti fan wala par semaine exemple dimanche mooy jour bi nga xamante ne ni Sénégalais yi dañ koy seen jour repos duñ ko faral di xëy léegi bu la neexee yow mën nga def sa dépôt chaque samedi wala chaque vendredi mais tamit bu dee zone bu mel ni Touba ñoom vendredi mooy seen jour repos yooyu bu ko xeeb tubaab bi dañoo ne ci biir dëkk bi di dund ak yow am seen ay renseignement di jël ay information yi nga xamante ne yow da nga koy ñàkk ak fayda dañ koy gëstu ba mu leer nañ donc bul ñàkk ak fayda loolu soo nekkee Touba donc ñoom xam nañ carrément que ni Touba jour vendredi mooy seen jour repos Sénégal bu dee di def ci pays bi généralement dimanche ni mooy seen jour repos donc yooyu dañ koy xam day leer ci ñoom léegi bu dee def benn yoon nga def dépôt ci semaine bi mën nga choisir jour bi nga xamante ni maanaam ci ngay mujjee xëy ci semaine bi mooy jour samedi bu dee yeneen lu ëpp ci Sénégal wala jour jeudi bu dee da nga dëkk ci ville bu mel ni Touba nga xam ne vendredi ñoom mooy seen jour repos léegi ci li ngay def demande aussi ci li ngay defee dépôt bul dugal rek 500 000 francs CFA tey suba ñu génnewaat 500 000 francs CFA yooyu déedéet loolu du yenn maanaam nii moo gën exemple jaay nga ba mu ba jour samedi léegi yaa ngi def sa dépôt booy dépôt boo dugalee 800 000 francs CFA ci samedi bi 800 000 francs yooyu bu ko retiré lundi parce que yéen mul maanaam bàyyi ko foofu généralement léegi boo demee ba samedi beneen samedi bi ci tege nga defaat beneen dépôt moo xam muy 500 000 wala 600 000 wala 800 loo mën di dépôt muy 1 million 500 toujours bu la neexee mën nga ko bàyyiwaat foofu noonu lii yëpp nag ay explication ay leeral la par exemple mën nga ñëw samedi déposer 3 millions wala nga déposer 4 millions lu somme bi di gën a bëri moom matane mais nag somme bi toujours nay cohérent nay yenu maanaam voilà nay nekk li ngay déposer nay xaw a yenu maanaam par rapport ak li ngay liggéey exemple bu dee yow da nga ni commerçant nga jaaykatu dàll nga ak saak samedi jot nga déposer 9 millions francs CFA beneen samedi jotaat nga déposer 11 millions francs CFA loolu day desee xaw a du cohérent trop donc du xaw a logique trop par rapport ak yow li ngay jaay mais nag exemple bu dee da nga ne yow jaaykatu oto nga wala jaaykatu chambre à coucher wala nangam
donc boobaa dina yenu maanaam yooyu yëpp ay sew la yoo xam nit il faut mu créer compte parce que boo defee demande visa nekkul ni rek dañuy ñëw xool nii non dañ koy analyser xool est-ce que information yi nga joxe logique ni wala logique moo tax yii yëpp lu jar a tenir compte la kenn du ko ñàkkal fay def léegi boo defee samedi nga def sa dépôt exemple 1 million wala 2 millions beneen samedi bi tamit bu ñëwaatee bu déposé waat même somme bi tamit loolu tamit lu jar a leeral la maanaam boo déposé samedi 2 millions samedi bu jotaatee bu déposé waat 2 millions par exemple boo déposé tey 2 millions beneen samedi mën nga def 1 million di ci tege tegaat 3 millions 500 wala tey nga def 4 millions di ko defee noonu nga xamante ni day varier ça dépend ci li ngay jaay ci semaine bi loolu ngay jéem a expliquer foofu mais boo ko bu dee somme bi ngay déposé samedi moom ngay référé rek dañuy xam ne lu ñu programme léegi tamit beneen bi comme ni ngay déposé samedi 2 millions wala 3 millions maanaam jour samedi bi moom nga choisir di def dépôt jour bi ngay def retrait aussi moom mën na bañ a am jour mën nga def retrait lundi comme mën nga def retrait mardi comme nga def retrait mercredi comme mën nga def retrait jeudi parce que nit ki jour bi muy jëndi bagage donc dépendre ci samedi wala nangam donc retrait moom mën nga def saa yu la neexee su fekkee da nga siyaane ni commerçant su ko defee système yi ak sew-sew yi ñuy expliqué boo ko respecté yóbbu ci profil ku ne commerçant la mën ngaa am 1000 chance pour ñu may la li nga xamante ni moom mooy visa mais nag bu dee da nga ne commerçant nga ba pare sa somme dëgërul conséquence bi mooy boobaa boo ñëwee def ne commerçant nga déposé ay 100 000 par semaine ay 200 000 par semaine dañuy xam ne yow jaaykatu boutique bu ndaw nga te jaaykatu boutique bu ndaw ki am ay 100 000 par semaine 200 000 par semaine billet d'avion war a coûter ay 500 000 600 000 francs CFA dañuy xam ne yow par rapport ak li ngay ak gagné ak li nga bëgg loolu jigul moo tax à chaque fois bu ngeen di def ci compte bancaire boobu li ngeen koy dugal ak di génne dafa war a nekk loo xamante ni lu cohérent da ngay gis koo xam ne ci 6 mois yi mën na cee indi lu tolloog 16 millions boo xoolee li jot a dugal ak génne yëpp maanaam bi muy dugal tey mu dugal 500 000 suba mu dugal 1 million muy 1 million 500 ginnaaw soo mu retiré 2 millions muy 4 def na suñ ko xeetalee mën na nekk 16 millions mais ci façon bi mu koy dugalee da dul convaincre tubaab bi moo tax duñ ko nangoo jox visa boobu moo tax lu am importance la ci ni ngay defee dépôt ak retrait ci sa compte bancaire waaye tamit lu am solo la ci profil bi ngay wane ni par exemple liggéey bi nga wane ni moom ngay def ak compte bancaire bi nga xamante ni moom nga fa yóbbu lu mat a bàyyi xel la léegi bu dee yow da ngaa métier moo xam enseignant nga exemple mais koo xam ne daal day liggéey dafa am contrat ñu koy fay par mois kooku nii lay mouvementer compte am c'est que ci mois bi moom mën na def dépôt 600 mais li gën nag bu fekkente ne ni da nga signalé ne am nga liggéey bu ñu lay fay li gën mooy 500 000 yi wala 600 000 yi ngay wane bu yow bu ko defal sa bopp bul defal sa bopp dépôt par mois ci compte bancaire bi donc bul bàyyi ba weer bi dee nga yóbbu 500 000 def dépôt par mois ci compte bi déedéet li gën mooy da ngay fexee am benn compte boo xam ne compte entreprise la compte entreprise boobu moo lay virer 500 000 wala 600 000 par mois donc loolu moom moo ci gën mais tamit na fekk nga am contrat de travail ci même entreprise bi nga xamante ni moom lañu gis compte am mu lay verser xaalis par mois boobu moo gën a compliqué tuuti moo tax boobu neexuta par exemple layal neexuta inventé neexuta laaxatoo donc boobu souvent ci li ci gën mooy ñi nga xam ne ay vrai enseignant lañ ay jàngalekat la donc ay fonctionnaire lañ ñooñu boobu moo ci gën bu fekkee fonctionnaire nga moom am nga 1000 chance pour ñu may la visa bu dee quand même fonctionnaire boo xamante ni yaa ngi liggéey ci état jël na am nga état jël na am nga 1000 chance pour ñu may la visa yow sa relevé de compte bancaire rek sa contrat de travail donc yi ñuy laaj yëpp yow amul benn bu la ci posé problème bokkul ak kenn ki ñëw ne commerçant la wala genre benn léegi bu dee da nga am métier exemple nga nekk mécanicien camion wala mécanicien benn oto ba dem wax ne yow mécanicien nga léegi foofu la mooy posé problème mooy ñu xam ndax mécanicien bu am moyen nga wala doo mécanicien bu am moyen loolu li ci gën mooy booy defar oto yi ngay defar facture bi nay jaar ci say loxo maanaam booy jënd pièce détachée oto bi bu ñëwee panne benn pièce détachée nga dem di ko jënd facture bi maanaam na nekk ci sa tur nañ la ko defal yow ci sa tur léegi li gën nag mooy sa atelier bi na nekk entreprise nga am noo ko tuddee loo xamante ni dañ koy xam léegi su ko defee booy def demande visa booy jënd pièces yi
léegi pièce na nekk sa turu entreprise boobu noonu su dee amoo turu entreprise na nekk sa nañ ko def yow sa turu di nekk sa passeport nga xam ne mooy sa turu bopp su ko defee booy def demande visa léegi facture yooyu noonu da nga koy yóbbaale léegi nag facture yooyu ngay yóbbaale mën naa egg sax 70 millions bu la neexee parce que garage la te facture boobu loolu ay xaalis jàmbur la donc suñuy féewul que ni xaalis boobu dafa war a nekk obligatoire ci sa compte mais facture boobu lu bu mu nekkoon 70 millions te sa compte 15 millions ne fa wala 10 millions baax na yóbbu ko su ko defee loolu day justifier que yow mécanicien bu mag la boo amee aussi ay transfert d'argent lu mel ni sa compte Wave boo signalé ne mécanicien nga mën ngay capturer 100 000 yi lay envoyé wala 200 000 yi lay envoyé mën nga koy capture yooyu yëpp mën nga ko def ko ci benn feuille sooy def demande visa nga dugalaale ko ci biir dossier waaye tamit sa compte tamit par exemple del faral di def ay dépôt ak ay retrait noo ko defee nag baax na bu la neexee yow moom bu dee mécanicien yi sa métier la soo neexee tey journée bi mën nga wàcc dugal 300 000 suba nga wàcc dugal 250 000 ginnaaw suba nga ñëw retiré 700 000 yëpp yow yaa xam noo koy defee parce que yow sa métier nga yor doo commerçant donc yow doxoo ci logique li ñu lay fay rek donc loolu nga géré li gën tamit yow sa biir place na nga fa am benn genre cachet boo xamante ni képp ku ñu di defar lu oto mën nga ko defal daan ne diw pièce temps la paanoon nga bind ko mu clair pièce temps la paanoon pièce bi ñu ko bindee temps lañ ko bindee moom lii dafay entreprise bi ñun lii moo ci suñu fay loolu yëpp boo bu dee mën nga ko jaral na la ko def ko ba tey day gën a diisal dossier bi daf koy gën a renforcer donc tey ci côté xaalis bi dañ waxee côté compte bancaire bi naka ngeen koy préparer su dee comprendre leen mën ngeen ko commentaire bind ko su ko defee incha allah bu ñu ñëwee suñu prochaine vidéo ñu gën koo leeral kon procédure bi ñu toll nii mooy procédure demande visa mais nag lu gudd la du lu ndaw comme ni ma leen ko jëlee woon la fois passée moo tax bu ñu ko defandoo ci benn vidéo ay partie lay doon épisode par épisode tey ci côté compte bancaire lañ ñëwee woon ñu ngeen jox ci daje deuxième partie bi incha allah chaque fois ak point bu ci nekk rek ci sa procédure visa dinañ ci waxtaan communiqué ci point yëpp dinañ ko leeral fii bu soobee yàlla bu dee am ngeen leen lu ngeen ci bëgg a xam rek mën ngeen ko bind ci commentaire sinon am nañ benn groupe WhatsApp mën ngeen ñu bind ci 71 165 66 92 mën ngeen ñu bind foofu ñu dugg leen suñu groupe WhatsApp bu émission Yoonu Tukki bi jaa ngeen jëf